asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeurs yi ñu bokk. waxtaan wi ñu bëgg a def ak yéen réew mi ñu bokk moo ko waral. xew-xew bi ci boppam amaluñu importance, waaye dafa am ay mbir yoo xam ne dafa lëkkoo ak xew-xew bi te jara faram fànce nag, muy benn waay boo xam ni dañu ko yóbbu Tuubaa bërki démb. su ma juumul Abdul Kader Sow la tudd, di boxeur boo xam ne bii ma nga nekk ci bitim réew fa la féete, waaye nag ci réew mi la juddoo, fi la màggee itam ci li mu wax. Abdul Kader Sow ñu yóbbu ko Tuubaa, lu mën a nekk la ndax ab jullit la, lu mën a nekk la ndax ab murit la ci li mu wax, lu mën a nekk la sax nag bu doon rek yooyu yëpp amul sax te waa Tuubaa bëgg koo dalal, lu mën a ne la. kon foofu du sama problème de, man sama problème mi ngi nekk ci, yëgoon ngeen ko daaw ak daawu jéeg ci biir Tuubaa ñu jàpp fa ay xale, dóor leen ba ñu ne sip, ñii ñu wat leen wati foo xam ne gi wan nañ fii seen bopp, ñu jàpp ko dagg ko biñ koy wat, luñ leen dóoree luñ leen wate dégradé. déggoon ngeen ci sama position ba dégg naa ci sax kàddu gu ne loolu du problème, ku nekk li nga am ngay joxe. ñu jël ko yóbbu ko ci biir Tuubaa, yóbbu ko ci xalif ba, teg ko ci kanamu xalifa bi. vidéo yaa ngi ci internet, photo yaa ngi ci internet. dégradé googu nga xam ne moom la ñu jàppe woon xale yi di leen dóor, di leen wat. dégradé mooy ñaari wet yi bopp bi nga wat ko, bàyyi digg bopp ba. loo xam ne lii ak jaay doole dong la woon, du leneen. ay jaay doole ket du leneen. loolu laa ci waxoon it, déggoon ngeen ko. tey jii ngeen dem yenoo waay ci àll ba, koo xam ne kii lenn lislaam nag dëgg lislaam taxu koo jóg. su doon tamit koo xam ne kii dafa am njëriñ loo xam ne lii day jëm ca dëkk ba, jëm ca askan wa, ñu ne moo yor ak njëriñam, xëy na amuñu pexe. ñu ngi mel na nga yenu woon rek koo xam ne kii nasaraan la wala muy leneen wala leneen, waaye nag yenu njëriñ loo xam ne lii dëkk ba mënuñu koo ñàkk, buy ñëw moom loola ngeen seq. waaye ngeen jël ko accal ko, moom dafa def dégradé bu leer. xale yi sax dañuy dégradé bàyyi tuuti karaw, moom mu wat ko ndureet, yamu ca mu létt ko, yamu ca mu sàdd ko, def ci ay per. kooku ngeen yëkkati indi ko gaaral ko sëriñ bi, di ko naatalal, di ko baaxalal. loolu mooy sama problème, te doy na problème nag ci ku nite. ki ngeen indil sëriñ bi bala muy ñëw xamu ko, te bi ngeen ko indee ba ci kanamam xamu ko. est-ce que dina ko toroxal publiquement? gëmuma ko de, déedéet, ndax ab yaram mayu ko loolu, rawatina ci gan. waaye su sëriñ bi yégee ne mës ngeen a dóor nit ci dégradé, ay xale yu ndaw nag yoo xam ne diggante fukki at ak juróom ba ñaar fukki at ba fanweer, su dee wax yëg na ne wat ngeen ci ay nit, yaakaar naa ne il vous a tiré les oreilles. ñot dina seeni nopp ne leen pour lan ngeen indil ma fi kii. su dee nag sëriñ bi moom waxu ci dara, kon yaakaar naa ne dorénavant fii ñu tàmbalee waratu leen a dóorati nit ñi ci dégradé, waxatuma la ak ay gune. xam naa ne duñu sax ay naafiq, ay jaahil lañu. jaahil la gën a garaawati, parce que jaahil moom buur la, na ko góor ga waxee woon. dana bari ñuy wax, ñuy génn fii sa yoon nekku ci. daa deet sama yoon a ngi ci fukki joon ak juróom-ñett laa xaale sama tànk. danañu wax it seen yi ñu tàmm mooy yu ñaaw yooyu ñuy faral di def. am na fi benn xale bopp, wax naa fi samay wax, yamul ca man, mu jàll di ma yàq lu mel na xeme. moo tax keroog ba ma ko gisee muy jooy saaga yu ñuy saaga sëriñ si,
daf maa reeloo ma ne ndeke kii kon saaga dana ko metti ndeke saaga dana metti ci yéen déedéet du metti di ndax ñi ngeen di saaga ay bàyyi jàmbur lañu ni ngeen di défendre ñooñu ngeen di défendre te lambu saaga nag moom bu tëggee ku yebu ngemb te taxaw xaar dañ la dëkk de fii saaga dootu fi dakk ci réew mi dootu fi dakk ndax am nga ñoo xam ni ñii ku leen boole ci xeex bi rek suñu borom day dikk ak barkeel ko li ko wax naan yàlla na seytaane xeeb dolli am na ñoo xam ne ñii bu yàlla wàccee woon ab malaaka pour mu yar leen sax du tax ñu yaru jikko ja muy bëgg def ci ñoom du ca ne seen làmmiñ seen gémmiñ tudd ci turu Sëriñ Tuubaa sax daf ci xaraam ndax li ngeen nekkee li ngeen di dund ak façon bi ngeen mel wallahi bésu penc me bu pënd bi wuree ngeen xam ne lépp dëgg la istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u foofa ngeen di xam ne dëgg la da ngeen xam ne kii ngeen di bàkkoo di xaataree ki defi yëf di dóor nit ñee ka saaga nit ñi da ngeen xam ne seen lenn laalewul ak daraam waaye nag lii moom romb ko te noppi ci moom ku ko def naafiq nga dóor ngeen fi ay xale daal wat leen ñu indil leen koo xam ni moo gën a garaaw xale yi waxu leen ci ngeen gangaree ko indi ko ba teg ko ci kanamu sëriñ bi ren jii xale buñ fi dóor say bokk war nañoo taxaw ñu porter plainte lijjanti ko parce que lii wër ta wéy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.